waaleykum salaam jërëjëf sëñ Modou. yaa ngi laaj aaya bi ci suratul Huud moo wax ci yonent Yàlla Shuayb ak ci nitam qaalu yaa Shuayb asalaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'una aw an naf'ala fi amwaalina maa nashaa innaka la antal haliimu rashiid. su moom daa wax ne wa ilaa madyana axaahum Shuayban qaala yaa qawmi a'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu. Madyan falaa yabaloon yonent Yàlla Shuayb bu seen mbokk ma sant ko mu woo leen ci jaamu yàlla te kennal ko tey bàyyi xel yàlla ci ni ñuy jaayante ni ñuy jëndantee. yaa qawm ubudullah jaamu leen yàlla te wéetal ko ndax maa lakum min ilaahin ghayru amu leen benn buur bu dul yàlla, amul ku ngeen war a jaamu ko dul yàlla. wala tanqusul mikyaala wal mizaan bàyyi leen bu ngeen di nattal nit dara di ko wàññi. kon nag yaatu na lool tey kuy peese dara fexe ba la ngay peese mel lu daan te daanuwut du mat, wala ngay liitareel nit dara dafay daay liitaru diw wala liitaru nangam fexe ba rax ko wala nga mere ko du mat. mu ne leen te bàyyi leen loolu. inni araakum bi xayr wa inni axaafu aleykum azaaba yawmin muhiit. gis naa ne yàlla mane na leen gan waaye maa ngi ragal na seen doxin wi ak seen comportement bi yóbbi leen bëggalum yàlla. waaye xam ne awfu mikyaala wal miizaana bil qist gaa yi di leen natt gu mat. bu ngeen di jaay nit ay tiise di ko meetare bu leen ko wàññi. bu ngeen koy jaay suukar mbaa pepp mbaa dugub di ko natt pour ay kilo bu leen di wàññil, fexeel ba kilo ba na mat. bu ngeen jaay nit ay diw ak ay pétrole ak ay gaz wala ay nangam litre yi nga wax na mat bu dara wàññi ko. wala taqasu naas asyaahum bu leen di jaay nit ñi te la ngeen wax ne mu ngi leen di jaay du bokk ak la ngeen leen di jaay. bu leen leen nax daal. fekk na invitation bi doon ko xam ne dañ ko xame woon wéetal yàlla ci julli lu bari ñu di ko mokke ne ko yaa Shuayb asalaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'unaa. kon daal sa julli si nga tàmbali bëgg de moo jaay moo tax nga bëgg ñoo digal ñu bàyyi la suñ bàyyi daan jaamu jëm ci leneen loo xam ne yaa ko fent ñu xamuñ ko woon. wala sa julli si nga tàmbali bëgg moo jaay daal moo la yóbbee nga bëgg ñu moom suñu alal te duñ ko def lu ñu neex. yow daal nekk nag moom yaay Haliimu Rashiid. loolu xeetu mokke la léegi daal ku la gën a def yàlla sakku ko tàmbali jullee ka def yow barke moo jaay rek tàmbali bëgg mokke yi nag ba nga mi nga am lil asafi shadid ba nga mi nga am seen nit ki di la wax loo xam ne sa njariñal kese la waaye nga ne ko waaw mbaadu yow sa xam-xamu barke de moo jaay si moo tax nga bëgg fee nag deen lu bees lu kenn xamut. mbaadu sa njàngam barke moo jaay moo tax nga bëgg fee def nangam naa am. fekk nit ki moom la am solo mooy buy wax ak yow wax joo mën a jariñoo bul xool lam xam bul xool kam doon xoolal wax ji rek te jàppe ko na nga ko war a jàppe yow. yaa Shuayb asalaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'unaa wa ta'muruka an natruka an naf'ala fi amwaalinaa maa nashaa. niñ mel moom suñu àll di def lu ñu soob nga bëgg ñu bako liñ fekkoon suñu bàyyi na ci nga bëggoon ñu génn ci ngir suñ julli si biir kii moo jaay si loolu duñ ko nangu. ak neexoon ñu fekkoon seen bàyyi nekkoon ci lu baax bu fekkoon bàyyi ci lu baax la nekkoon day ñu mel na waaye ginnaaw jot safaan la nekkoon de wax dëgg yàlla la mujj ñëw te gën ko topp ko wàññiwul dara. loolu daal mooy li ñu mën a tënk ci ay wala taala alam bi sawaab.